kañ, quando, kañ, quando, kañ la, quando è, kañ la, quando è, kañ la woon, quando era, kañ la woon, quando era, kañ nga koy def, quando lo farai, kañ nga koy def, quando lo farai, kañ nga ko defoon, quando lo hai fatto, kañ nga ko defoon, quando lo hai fatto, kañ nga fay dem, quando ci andrai, kañ nga fay dem, quando ci andrai, kañ nga fa demoon, quando ci sei andato, kañ nga fa demoon, quando ci sei andato, kan la, chi è, kan la, chi è, moom kan la, lui chi è, wala lei chi è, su nekkee góor la dañuy wax lui chi è, su nekkee jigéen la dañuy wax lei chi è, moom kan la, lui chi è, wala lei chi è. Kan la woon, chi era, kan la woon, chi era, kan moo ko def, chi l'ha fatto, kan moo ko def, chi l'ha fatto, kan moo fa dem, chi ci è andato, kan moo fa dem, chi ci è andato, koo fa àndal, con chi sei andato, koo fa àndal, con chi sei andato, kan moo fa dem, chi ci è andato, koo fa àndal, con chi sei andato. Chi kan la, questo chi è, chi kan la, questo chi è, kooku kan la, quello chi è, kooku kan la, quello chi è, ñoom kan lañu, loro chi sono, ñoom kan lañu, loro chi sono,